assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di ñaan borom bi tabaraka wa taala boole nu defal tawfiq. xanaa di am mbégte mu rëy di wax naan alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat ci ndam lu rëy li nga xam ne yàlla jox na ko sunu mbokk mi di ak docteur Mouhammad Ahmad Ibrahim Khalil Lo ci soutenance bi nga xam ne moom la doon def tey yamoo ak juróom-ñetti fan ci weeru juin 2022 waaye yamoo ak juróom-ñeenti fan ci weeru diggiw tabaski ci 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mu nekk ndam loo xamante ne bettuñu ndaxte kii nga xamante ne mooy docteur Ahmad ba mu ne cëpp jaamia ba niñ ko fa bàyyee ba sunu jonn yàlla tey jii dafa xéroon lool ci sàkku xam-xam di mokkal ay mutuun di dem ci sëriñ si ñu koy tëralal waaye bépp jataay boo xam ne dañ fay jàngale xam-xam mu doon xér ci di fa dem moo xam ci biir jaamia bi la moo xam ci jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la moo xam séminaire yi nga xam ne doon nañ ko def ci yeneen jàkka wala yeneen dëkk sax ay sëriñ yu mag doon ko taxawee mu xéroon ca lool. kon tey ndam lii bu ko amee du nu bett. nun nag sunu relation ak moom xam naa duñ ci guddal moom daal daf noo jàppe woon mag ju bokkal ndey ak baay nu jàppe ko rak joo xamante ne dañoo bokk ak moom ndey ak baay doxin woowu la doon dox sunu diggante ak moom nu nit ñu doon doxin woowu sunu diggante ak moom. kon bala ñuy ñëw ci leeral résultat bi nga xam ne moo ànd ak vidéo bi dañ koy ñaanal yàlla na ko ndam lii jik. am na ay ndam yu ko jiitu yoo xam ne xëy na siiwul yàlla na ci yeneen ndam topp yoo xamante ne njariñ lay doon ñeel ko waaye ñeel jullit ñi ñeel adduna bi. bu dee ci soutenance bi thèse bi mi ngi ko duppee arruwaatul muxtalafu fihim jam'an wa tafriqan fi kitaabi tahdibi tahdib jam'an wa dirasatan. lii buntu la bu technique ci wàllu xam-xamu xadis ndax ngir fàttali sëñ Ahmad mi ngi doon jàngee ci daara juñ naan aljamia al islamiya nekk fële ci dëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al madinatu nabawiya. faculté bi mu fa nekkoon mooy faculté bi nga xamante ne mooy saytu ak a jàngale lépp lu jëm ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak xam-xam ya nga xamante ne moo ca aju. sëñ Ahmad nekkoon ci qism ulumil xadis ndax ñaari qismu ñoo ne ca xadis ca kulliya boobee qismu fiqh sunna ak qism ulumil xadis moom mu jëloon qism ulumil xadis nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu xam-xamu xadis rawatina la nga xamante ne mooy càllale ya ak yaxi xadis ya la ca ne ca ay ayib ak la ca ne ca muccuk ayib ngir xàmmee xadis ya wér ak yu wérut ak ña nga xam ne ñoo koy solo ak ye ca aju. moom ci xismu boobu la newoon. thèse bii nga xamante ne nag moom la présenté pour doctorat mooy biñ leen tuddal léegi arruwaatul muxtalafu fihim jam'an wa tafriqan fi kitaabi tahdibi tahdib jam'an wa dirasa. loolu mooy lan mooy dafa am ñii solo xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam ne boroom xam-xam yi dañuy wuute ne kii kenn nit la wala ñaari nit la wala lu ëpp kenn la wala lu ëpp ñaar la. boroom xam-xam yi di wuute comme ñu ñëw ne Moodu nee na ñu dem ci beneen bërëb gis fa ne Kajoor nee na ñu dem ci beneen bërëb gis fa ne Samba Àllar nee na fekk ne
mën naa am moodu moomu mooy kajoor bi mooy sàmba àllar bi am ñu gisee noonu am ñu gisee ne déedéet moodu ak nit la ku bokkul ak sàmba àllar ku bokkul ak kajoor téere bi nga xamante ne mooy tahdibu tahdib daf cee am ci ñi solo xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam ne seen mbir nii la tëddee muy ay nit ñu bari ñoo xam ne borom xam-xam yi dañuy wuute léeg-léeg ñii ne kenn la ñii ne ñaar la wala sax ñu ne ëpp na kenn wala ëpp na ñaar ñoo ñii nga xamante ne nag borom xam-xam yi dañuy wuute ci ñoom ndax kenn lañ wala ñaar lañ wala ñu ko ëpp ci téere bi nga xamante ne mooy tahdibu tahdib lil xaafid ibnu xajar ñooñu la sëñ Ahmad dajale ci téere boobu ñoom ñëpp indi seeni tur indi wuuteeg boroom xam-xam yi kenn par kenn ci ñoom daa di jàngat ba xam ne lii mooy li gën a wér ci li boroom xam-xam yi wax su fekkente ne loola lu mën a nekk la noonee la ko jàppee kenn par kenn ca ñooñee di leen jàngat di indi la ca gën a wér gannaaw ba mu indee wuuteeg boroom xam-xam yi ba seeni tur jeex ci ñi ñëw ci téere boobu muy liggéey bu rëy bu technique bu jëm ci wàllu xam-xamu xadis nga xam ne bu ëllëgee boo dajee kenn ca ñooñee boo delloo ci thèse bi dana la wax ne la kii kat am na ñu ne ñaar la am na ñu ne kenn la am na ñu ne lu ko ëpp waaye li wér mooy kenn la wala li wér mooy ñaar lañ wala li wér mooy am na lu maanaam ëpp nañ ñaar teqale ko ba nga xamante ne saa yoo leen gisee ci càllal saa yoo gisee waajoojee ci càllale boo delloo ci thèse bi da nga ca mën a jaare ba xam ndax càllale googee wér na bu dee ayib ji ci waajooju la jóge wala wérut wér na wala wérut bu dee mbir ma ci waajoojee la aju kon lii mooy xam-xam bu technique bi nga xam ne moom la docteur Ahmad doon jàngat ci thèse bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu barkeel ko jariñ ci mboolem jullit ñi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw bala ñuy jeexalit ñu wax ne thèse bi résultat bi mooy nangu nañ accepté nañ thèse bi may nañ ko mensualité excellent ca daraja ba ca gën a kawe nag waaye ñu dénkaane ngir ñu mool téere bi ngir di ko mën a jëfandikoo ci mboolem bibliothèque yi nekk ci àdduna bi jullit ñi di jariñu ci xam-xam bi nga xam ne moo ci ne wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.